tey nag actualité oblige dañu ñëw si thème boo xamante ni dañ si jot sollicitation fu ne jigéen ñi aussi sopp ko lool te góor ñi bañuñu ko muy lan mooy génne gën a génne poitrine muy dënnu jigéen maanaam luy tax ba ay weenam gën a mën a feeñ gën a mën a dëgër gën a mën a am forme mooy benn bi beneen bi aussi nu mu mën a def ba li ñuy wax hanche ak fes yi muy ginnaaw gi mën a taxaw aussi ba bu taxawee ñu xam ne jigéen a taxaw loolu moo tax tey jii ñu indi leen émission bi te aussi gis nañ ni fu ne ni ñaa ngi fay aw ñi ngi essayer les implants en silicone te aussi d'après les scientifiques que loolu aussi effet secondaire yi muy entraîné yu désastreuse la donc tax na ba vraiment bu ñu leen indilee loo xam ne dafay naturel dina mën a yokk say ween yokk sa ginnaaw ba nga am forme bi nga bëgg te du am benn jeexital si yow ñu proposé leen ko moo tax ñu indi tey jii thème boobu ñuy wax ne nag il faut ñu indi leen quelques éléments aussi scientifiques di wax ni ween aussi mi ngi commencé xëy na génne fi xale bi nekk en puberté lenn la li koy yokk mooy lan mooy ay hormones ñuy wax oestrogène ak progestérone yoo xamante ni surtout oestrogène bi li ñuy wax ovaires yi foofu nen yi jógee si jigéen ñoom ñooy sécréter oestrogène yooyu muy hormones yooyu sous le contrôle nag du cerveau parce que cerveau bi mooy sécréter yeneen ñaari hormones yi ñuy wax FSH ak LH te ñaari hormones yooyu ñooy tax ba ovaires yi mën def seen liggéey ba mën a sécréter oestrogène boobu su xale bi xasee nekk en puberté dañuy commencé def seen liggéey mooy tax ciru xale bi jigéen bi commencé génn wen yi commencé génn forme bi lépp commencé di développé ñu ne nag bu demee ba benn stade loolu dafay xaw a wàññeeku ñun nag dañuy fexe ba recréer li ñuy wax environnement boobu ba loolu arrêté woon mën a yokkuwaat mooy lan mooy fexe ba am ay phytoestrogènes ñu koy amee si plante yi moom laa leen tegal nii nañ si ñëw léegi te phytoestrogènes yooyu gis nañ ni soo ko dee utiliser mën nañ def liggéey boo xamante ni moom la oestrogènes yooyu ovaires yi daan sécréter di indi bu ñu njëkkee si wàllu poitrine muy ni ngay def ba say ween gën a mën a génn ñu ba nga xam ne du jarati ngay teg la ay soutien gorge wala ngay dugal papier si biir ak yooyu wala ay morceau tissu pour mën a génn donc yooyu yëpp da la koy épargnel dafa am ñu leen di baax yoo xam ne yu naturel la moo nekk nii lii ñu am si plateau bi kii sunguf la xam ngeen ko mooy sungufu dugub bi kii sungufu ngaw la garab gi ñu wax ngaw la Salvadora persica kii moom xam ngeen ko mooy fenugrec bi ñu koy xul ba sungufam la kii sungufu li ñuy wax wen la kii sungufu garab gi ñu jàngoon keroog muy dambal la muy makalinta xëy na tur woowu dafa xaw a dis moo tax ñu koy remplacer par makalinta mooy dambal rek benn tur bi la donc su fekkee nag léegi problème mu ween yi la nga bëgg mu génn da ngay fexe ba jël lii ñuy wax diwu nigel huile de nigel bi boo ko amee mooy le Nigella cerevera soo ko amee da nga koy utiliser boole koog fenugrec bi sooy tëdd guddi maanaam da ngay wut si lii di fenugrec mooy sungufu xulba bi lu toll kudd bu ndaw nga mélanger ko ak lii ñuy wax diwu nigel bi su ko defee di ko diw si say ween moom la ñuy wax diwu xabat sawda su ko defee nga koy diw say ween booy tëdd da ngay wut nag soutien boo xamante ne soutien de nuit lay doon boo diwee ween yi ba pare moom ngay jël nga takk ko pour mu bañ a laal drap bi comme huile dafa xaw a neen tuuti donc soutien boobu day nekk soutien tëddukaay fanaanukaay lay doon donc ñaar yi boo ko dee utiliser si kattanu yàlla mën na la dimbali ba loolu ñuy wax ween yi mën a génn ni mu war a génne mën a dëgër aussi ñi nga xam ne léeg-léeg seen wàcc leen day xaw a wàcc mu mën leen a dimbali beneen bi aussi mooy sungufu dambal bi muy makalinta bi jotoon naa ko junj sama émission yële passé soo ko dee booleeg même huile bi mu huile de nigel bi di ko def comme ni ñu defoon léegi di ko jaxase di ko diwoo si kàttanu yàlla mën la dimbali ba say ween développé soo paree si diw boobu nag doo si yem mooy da ngay fexe ba fenugrec bi soo si tibbee lu tolloo kudd bu mag ba mu fees su ko defee nga baxal ko ci 1 litre d'eau
boo ko baxalee lu tolloog juróomi minute da nga koy segg di si naan kaasu attaaya boo ndekkee boo añee boo reeree su fekkee yaa ngi associé ñaari di ko diwoo di ko naan si kàttanu yàlla dana indi développement boobu. sunguf bii moom njariñ li mu am xëy na xajul si émission bi danañ si dellusiwaat jëmi jamono parce que bokk na si luy fortifier corpulence u nit sax nañ si ñëwaat léegi si yi ñam si wàllu hanche yi kon je crois que ñëpp ñi nga xam dañuy wut doole muy mbëri ak ñeneen nga ñeneen mën nañ ko utiliser pour te amul benn effet secondaire donc garab plante la vraiment amul benn effet secondaire donc loolu mooy li nga xam ne lu mat a leeral la. xëy na ki nga xam ne duñ ko recommander mooy ki nga xam dafa nekk enceinte la femme enceinte moom daf ko éviter bien que baax na pour kii wut doom ndax dafay baax pour vraiment créer faciliter la conception donc kii wut doom mën na ko utiliser mais boo demee ba ëmb da nga koy arrêté doo ko mën a jël. beneen bi mooy mook sungufu dambal bi ñoom ñaar ñëpp kii nga xam dafa nekk en état de grossesse mënu ko naan mais bu weesoo kooku ñeneen ñëpp mën nañu ko utiliser. ñu ñëw si léegi wàllu fes yi fes yi dañu leen di ñëwal si benn rouille ñu koy tuddee la bouillie de mil au fenugrec muy rouille boo xamante ni dugubu suuna lañ koy defee mu ànd ak sunguf fenugrec bi ànd ak sunguf ngaw bi ànd ak sungufu wen bi su boobaa nooy def da ngay jël si sungufu ngaw bi lu tolloog kuddu bu ndaw kuddu café lay doon bu ndaw bi su ko defee nga jël si sungufu wen bi lu tolloog kuddu café wen bii moom dinaa si dellusiwaat bu fu may dem si wàllu problème xol yeeg yooyu naa si dellusi ndax kii nekk na garab boo xam ne dafay fortifier day may doole xolu nit muy le cœur ñi nga xam seen xol dafa néew doole bu ñu ko dee utiliser si kàttanu yàlla mu leen dimbali ba problème mu xol boobu ñu am mën a résoudre donc soo si jëlee kudd bu ndaw jël si fenugrec bi kudd bu ndaw mélanger leen su ko defee boo ko mélanger mu nekk benn mélange mën nga ko utiliser ñetti yoon si journée bi su ko defee boo xëyee le matin mën nga jël benn kudd bu ndaw nga boole ko dugubu suuna bi dugub bi moom da nga si natt lu toll genn wàll kaas comme kaasu ndekki yi su ko defee moom ngay rouiller bi nag noo koy defee mooy da ngay teg sa ndox ba mu tàng soo tegee sa ndox ba mu tàng nga jël sunguf boobu nga mélangé muy ngaw bi di wen bi di fenugrec bi ñu koy xul ba boo leen jaxasee nga def ko si un verre d'eau chaude comme kaasu ndekki ba mu fees ndox bu tàng nga yëngal bàyyi mu sedd boo ko bàyyi ba mu sedd nga xent ko boo ko seggee ndox boobu moom ngay ñuluge rouille ba mooy def sa casserole nga teg ko si taal bi tibb si sungufu dugub bi lu tolloo genn wàllu kaas comme kaasu ñu ndekkee yënga xóoyal ko si ndox daal koy laaxee sa rouille bi nag bu la neexee def sa soow bu la neexee def sa meew bu la neexee def sa beurre lépp luy neexal rouille rek kii moom boo ko di jël si kàttanu yàlla mën na def ba sa masse corporelle dana yokku maanaam ginnaaw gi na nga ko bëggee ak hanche yi ñëw na nga ko bëggee mais nag ñu leen di wax ni dafa am benn gymnastique bu muy àndal doo naan sa rouille rek tëdd te il est préférable aussi toujours nga koy mujjee boo demee bay tëdd aussi di ko jël boo xëyee mën nga ko ndekkee xëy na jël ko ñetti yoon mën na jafe le soir nga utiliser waat ko soo demee ba loolu xat si yow saa yooyu tëdd mën nga ko utiliser kii moom ñi néew doole sax ñi nga xam ne ñu bëgg vraiment force tuuti mën nañ koy ruy di ko naan léegi nag soo bëggee maanaam forme hanche yi ñëw te bañ a yëpp rek lépp génnandoo bu lépp génnandoo moom forme ba nga bëgg dootoo ko am yaram bi day ñëw ak doole donc su boobaa da ngay def gymnastique bi nga xam moom laa jëm léegi nii won leen ko woon mouvement yi ngay def ba tax nga mën a travailler poitrine ba ween yi génn tax aussi nga mën a travailler cuisse yeeg yooyu ba hanche yeeg fes yi génn. donc ñu ñëwal leen si gymnastique bi ñu leen waxoon léegi mais li ñuy njëkkee mooy luy développer dënn bi mooy poitrine bi ween yi mën a génn mouvement bi ngay njëkkee mooy da ngay toog nii bu la neexee taxaw sax mais mën nga toog aussi. buste bi aussi dafay droit maanaam doo sëgg nii da ngay day jub nga jël sa ñaar loxo tàllal ko bu ko defee les paumes ngay frotté wu donc da nga koy def nag diiru au moins 5 minutes soo ko arrêté donc kii soo ko dee def si kàttanu yàlla mouvement la boo xam dafay développé dënn dina tax dënn bi di gën a ñëw kooku mooy premier mouvement bi si topp dañuy tëdd soo bu ñu tëddee voilà tëdd nañ loxo yi dañ koy yëkkati mu jëm kaw su ko defee mouvement bi ñuy def mooy mouvement vers l'arrière bi la ñuy jëkkee donc boo enchaîné bii lu tolloog juróomi minute da ngay changer nga jël bii voilà
donc mooy troisième mouvement bi. Donc deuxième bi moom ngay dem vers l'arrière, donc ngay dem ba sa loxo nag di laal suuf comme ça nga dellusiwaat. Voilà, donc deuxième mouvement baa ngi nii. Troisième bi ngay wàcce conc yi. Voilà, quatrième mouvement bi da ngay rester ci position couché bi, sa loxo nga tendre ko, su ko defee ngay yëkkatiku di wàccaat. nga wàcc, donc position bi mën nga fee taxaw au moins 2 à 3 minutes nga wàccaat. Donc voilà, donc ñeenti mouvement yi mooy mouvement yi nga xam ne mooy tax poitrine jigéen, même góor ñi sax mbëri dañ koy utiliser léeg-léeg pour seen dënn gën a mën a ñëw. Bu ngeen xoolee athlètes yi souvent seen pectoraux yi ni muy génn noonu, li ko waral mooy mouvement yi moom la ñuy faral di utiliser. Loolu mooy pour wàllu ween bi. Voilà, ñu ngi si liggéeyu hanche maintenant ak fes yi lu ko gën a génne. Donc kii bant la, voilà, nii laa koy téye, su ko defee may wàcc, jugaat, wàccaat, mais doo penché wu vers l'avant, non nii baaxul, non day yomb trop. Donc day jug, voilà, nga dellusiwaat, donc mouvement bi war nga ko enchaîner lu mu bon 10 fois. Boo ko way commencé boo demee ba miin ko mun ngay def 15 ba 20. soo paree si mouvement boobu nga jël avancer un pas en avant. da ngay taxaw, boo taxee nga avancer, maanaam mi ngi nii da ngay avancer benn tànk nga plier ba am 90 degrés ici angle droit. Boo amee angle droit nga taxaw fi quelques minutes nga jugaat, nga delluwaat encore ba am 90 degrés nga jugaat. Kii dafay travailler non seulement muscle yi mais dafay travailler encore fesses yi. Donc kooku mooy deuxième mouvement bi. Beneen bi mooy da ngay tëdd, voilà, donc nii ngay tëddee, sa loxo dafay tànk da nga koy plier. Léegi nii ngay def léegi di jéem a yëkkati di wàccaat, voilà, il faut ndigali di jóg, voilà. Voilà, kii war nga ko def au moins 15 ba 20 soog a arrêté. Voilà, voilà. Quatrième mouvement bi mooy da ngay tëddee wet. Voilà, boo tëddee wet, voilà, mouvement bi ngay def mooy tànk bi da nga koy balancer à l'horizontale. Day jub nag. Voilà, donc loolu nekk na li nga xam ni mooy mouvement yi nga xam ni moo lay dimbali si kàttanu yàlla ba développer lii. te yaakaar naa loolu lañ soxla, mais doo naan sa lu rek tëdd. Donc mbokk yi li la ñu indiloon tey